ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaw xam nga bu fekkante ne Sénégal daa nekk réewum état. bu doon état la. kon maanaam Ousmane Sonko du agsi fii. du fi agsi bañ di ko xañ ay àqam. waaye li may faral di wax ne ay bandi ñoo jiite Sénégal loolu mooy dëgg. du ma dañ di ko wax. xam nga administration bu demee bay politique. ñooñu ay bandi lañu waaye nekkatuñ ci loi. parce que bu fekkente ne dañoo war a joxe fiche de parrainage. man mii di wax ak yow su ma demee dañ maa war a jox. waruñoo lijjanti ba xam man damay doon candidat. wala du ma doon candidat comme ci réew mi laa dëkk doon sénégalais. am nationalité sénégalais rek. dañ maa war a jox sama fiche parrainage. maa xam ba xam damay dem wuti ji parrainage wala damay toog. pourtant bari nañu demoon te wuti wuñu parrainage. wala buñ ko wutee déposé wu. lu tax ñooñu ñu di leen jox. te itam ñu ci bare bari ba ñu sumbuxloo di dem di jëri dañoo am yaakaar ne Ousmane Sonko du bokk. ñu jàpp ne man nañoo am chance. parce que Ousmane Sonko bu ñu ko xësee ba ne dañ koy génnee doonte jëpp mën a lu mën a am la. waaye damay joxe misaal la. bu ñu jàppoon ne mën nañ koo génnee ñoom. su boobaa ay mbuujaa rek ñoo fiy nekk ñoo Amadou Ba ak ñëpp a yem. maanaam kenn ku ci am capacité yore réew mi ci opposition yi gisuma ko. kon moo tax kenn ku ne di jóg naan day laaj ji fiis di am yaakaar na mën naa fakkasaloo nguur gi. comme ni ko Macky Sall fakkasaloo woon. ndax Macky Sall nekkul ne bëgg-bëggu Sénégal yi dëgg la. waaye dañoo xam ne moo fi sës. moo fi sës ay taxawalu moo tax Sénégal yi fal ko waaye xam nga ne Macky Sall. ba mu wote sans carte d'identité booba la ñu war a xam ne kii du idole kii mëtul royuwaay. te it war nañoo xam ne mënta yor am réew ndax bànneexam rek lay doxe waaye nag suñ borom nag lim naan nguur maa koy jox ku ma soob. loolu bu ko Macky Sall déggoon rek war a gëm ne yàlla mooy jox nguur ku ko soob. ànd ak loolu lépp Macky Sall du xam-xam boo xam ne ëppale na ko ñi fi nekkoon du alal ju ëppale ñi fi nekkoon heureusement sax moom dafa randal lu mat 8 milliards ne Abdoulaye Wade ko may mu ne waxul dëgg de mayuma ko ndax man awuma ko ba koy maye. bu teeloon na wax boppam noonu kon Sénégal duñ ko fal ndax dañu xam ne ab sàcc la. ab sàcc na ku ko fal itam da lay sàcc rek. waaye DC bu fekkente ne Ousmane Sonko dafaa dem. ñu ne dañ ko jox fiis loolu li muy tekki mooy ñoom dañuy politique. te administration wërta dugal loxoom ci politique. bu fekkente ne te itam Ousmane Sonko yóbbu na leen ci yoon saaba si fay ne kat nañ ko dugalaat ci fiise bi parce que amuñu droit di ko génnee. ñu ne dañuy dem Cour suprême ñu dem Cour suprême ñoom itam ñu ànd ko matadi ba ne duñ àtte dossier bi kase ko benn yoon comme la saaba si fay wax ñu dëggal ko. ñu ne dañ koy kase daal di wane ne saaba si fay la àtte baaxul. ragal seeni responsabilité daal koy jël jàllax ko tribunal bu Dakar. tribunal bu Dakar ñoom itam xam lañ war a xam jàng lañ war a jàng teg ko ci droit daal na nañ delloowaat Ousmane Sonko ndax nañ ko génnee ci fiise bi du yoon. doon na ca daal ne compte max bi ñu doon wax sax amatul. daal di maanaam siis bi. la koy waxoon moom dafa ñëw daal di dëggal loola ba pare doon na ca yeneen poñ yoo xam ne. bàyyiwuñ ko woon xel. nga xam ne kon lii waroon a mën a kale Ousmane Sonko bu demoon ba conseil constitutionnel ñu naan ko yow kat dañ laa daan compte max. fekk na loolu lépp kii da koo génne. da koo dindi. kon yaakaar naa ne bu fekkee ne daf koo dindi état bi wala boog bandi yi bañ ne duñ ko exécuté parce que bu doon état da koy exécuté moo tax état amu fi. su fekkee ne bandi yi dañoo bañ ne ñoom duñ ko exécuté. lànk na duñ ko def. léegi nag conseil constitutionnel kon moom moo ci des. léegi nag conseil constitutionnel ñoom ñoo war a xool ndax ñoom ay mag lañu. te itam war nañoo xool ne kat Macky Sall mii jeexal na. te itam Sénat ci boppam. dëggal na ne Ousmane Sonko dañ ko war a jox ay fiisam. ñu wër loo daal di lànk na duñ ko def. léegi kon conseil constitutionnel mi nga xam ne kat fa la ñëpp war a wékku. léegi ñoom bu fekkee ne dañoo bëgg a génne Ousmane Sonko ñoom fu ñu koy teg. fu ñu koy teg loolu ab laaj la. léegi su fekkente ne ñoom waxoon nañ ne kat dañ koy génnee ba ne kat Ousmane Sonko du jàll. loolu li muy tekk mooy bépp président bu fi ñëwati. maanaam bu la neexee sax candidat bi moom conseil constitutionnel du fa àgg. da nga naan DC bu leen ko jox rek. daan ne CDC bu leen ko jox. bu déposé constitution bu déposé caution yi tamit bu leen ko jël. su boobaa kon conseil constitutionnel daanaka njëriñam bëreetu fi. léegi nag conseil constitutionnel fi ñu war a sukkandiku mooy Ousmane Sonko mi kat dañ koo jaay doole ndax ñoom ñi ngi siifur ci réew mi lañ dëkk. xam nañ li xew. biñ koy jàpp di ko tëj amul benn décision justice boo xam ne dafa dëggal ni kii dañ ko war a jàpp. amul maanaam ay bandi daal lañ woo ab bandi jiite leen. ñu daal ne léegi nañ dem daal fexe ba jàpp ko dugal ko ci kaso bi. waaye amul juge boo xam ne moo ko décidé amul kenn ku ko décidé ay bandi daal ñoo waxtaan ci seen biir rek. complot ci seen biir daal na nañ ko jàpp ñen fa yabaloon ñu dem di ko jàpp itam doon ay bandi yu mel ne ñoom
ndax ñàkk a wëkkirlu ci yàlla jàpp ne rek kuñ ci dàq da ngay torox te suñ borom nag moo yor wërsëgu ñëpp ñoom itam ragal gi ñu ragal Macky Sall jàpp ne kuñ ci dàq da ngay torox tax na ñoom itam ñu daal di dem ne dañuy jàpp ci Ousmane Sonko waaye bañ koy jàpp teguñ ko ci benn base bu légal léegi ñu daal di jàpp daal di tëj ci kaso bi Ousmane Sonko tëdd gi mu tëdd ci kaso bi amul benn juge bu ko décidé ay bandi daal ñoo def la ñuy def rek léegi nag conseil constitutionnel ci boppam ñoom laay waxal cette agence lañ wax ne ñoom ñoo fa ne léegi ñoom nañ xool seen bopp xam ne ñoom bi ñuy jàng Macky Sall xamu leen bi ñu dugg fee itam bu leen fa Macky Sall tegee itam daa fekk seenum njàng ak dogalub yàlla ci ñoom moo leen fa teg kon nañ gëm yàlla mi leen defal jooju taraanga teg leen fa seen bien yëpp di dox nañu delloo yàlla njukkal ni ñu delloo yàlla njukkal nag mooy dëggam gii ñu fexe ba jàppale ko ci dëggam gi ndax fa maa daabaa dal xaqi ila dolaan lépp lu nekk ci gannaaw dëgg ak neen la kon nañ fexe ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq société bi waaye ñu bokk ci ñiy defar société bi bu ñu xoolee ne Ousmane Sonko yow kat daa mel ne 9 pièces yi ñu doon laaj daa mel ne amoo ko ñu ne mooy lan ak lan ñu ne ko fiche de parrainage kat amoo ko mu daal di indi kayit yu war a ne IC bi kat dëggal na ne demoon na di ko laaj ñoo ko joxul te mënu leen a forcer pour ñu jox ko mu dem CDC ñu daan yow kat attestation daa mel ne amoo ko IC bi daal di ñëw daal di koy dëggal daan demoon na fa kat joxe na caution doon laaj attestation waaye dañoo lànk IC bi daal koy dëggal ñu xam ne kon ay bandi ñoo ko xañ waaye du Sénégal a ko xañ léegi itam bu fekkente ne dañ koo war a jox fiisam ñu làkk joxuñ ko léegi ñoom buñ sukkandikoo ci yooyu rek dañu xam ne kat faute bi du ci Ousmane Sonko waaye ñoom ci seen biir la jaadu mooy dañ koo war a valider mooy tax bu ëllëgee état bu fi mën a toog it dana respecté yoon ndax day xam ne kat bu jalgatee yoon it mbir mu baagee conseil constitutionnel ni lii doo nga cay tege kon ñoom nañu xool seen diggante ak yàlla te xool ci askanu Sénégal képp kuy àtte na da ngay àtte ci peuple ña nga jiite dëkk ba nga jiite da ngay àtte ci nit ñooñu te nit ñi liñ bëgg mooy Ousmane Sonko na bokk loolu nit ñi bëgg Ousmane Sonko ni kenn diw day gañe xam nga nit ki mën naa bokk te du gañe waaye lan moo tax ñu ragal Ousmane Sonko bana rek bu bokkee day gañe kii gañe yàllaa ko xam waay kay nañ na bokk na ñu bëgg a bokk ñëpp dañ leen a war a bàyyi ñu bokk parce que itam boo déggee ñu naan su fekkente ne ñaar téeméeri candidat dañoo bokk léegi ñuy wote dañuy sonn loolu seen yoon nekku ci xam nga ni problème bi mooy gis nga ñaar téeméeri candidat yooyu ñuy wax même buñ ko bàyyi woon te ko na ko Abdoulaye Wade fekke woon Abdou Diouf fekke ko noona bàyyi ko noona suñ ko defoon sax ñaar téeméeri candidat duñ ko am xam nga lu tax mooy bu fekkee 15 millions lañ daan joxe 15 millions xaalis bu bari la mën nga ci am kër gu baax kon 15 millions xaalis bu bari la léegi nag 15 millions soo ko joxee te amoo 5 pour cent amoo 5 pour cent téeméer bu ne juróomi nit wateel la ci da nga koy perte pourtant ñu bari kenn xamu leen da nga dem di jël dem di jël 15 millions dem naan du koy jébbale te yow wóoru la ba xam da nga am 5 pour cent di perte sa 15 millions kon ñu bari kon li ñu naan ay candidat la duñ ko sax doon kon yaakaar naa ne bàyyi woon ko te ne meloon bu njëkk bañ fee indi ay parrainage parce que parrainage yi ay tappale la waaye suñ ko bàyyi woon noonu itam nga xam ne ku déposé sa xaalis ba pare ñu bàyyi la nga dem élection yi ngay dem dañ ne xaalis koy financé waaw naam xaalis koy financé mais nit ñi dana joxe caution kenn demul ci noonu rek état bi di yëkkati alal di la jox sa 15 millions yi nga joxe wala 30 millions yi nga joxe maanaam loolu mën naa financer campagne bi su fekkente ne yow am nga 5 pour cent état bi li muy liggéey ci alal bari na ñu remboursé la sa 15 pour cent ñu remboursé la sa 30 millions su fekkee am nga 5 pour cent su fekkente ne amoo ko da nga koy perte ginnaaw loolu dugg na ci bopp ñëpp te ñëpp xam nañ ko yaakaar naa bu ñu bàyyi woon noonu itam candidat yi du bari ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo